sëriñ bi nongu deeti ñaan fakir dafay nangu dagaan nangu lu lépp lun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi nongu dagaan nag ci Mustapha mi nekk marwataak safa ak aqi am di Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baayi ñu am ak aqi seexi bambaam sëriñ bi giyaasul xarnu bi mbàkke dangay borom mi boot te sa njaboot tawat giloot ñu def ma ab antal pareet may la poto wa ak xarnu bi amana mama dilawa waaye muridi ñooma waana tawatal te bunu woo sawla meñeyow xarnu bi tey ji ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa ba bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku ka ñaan muriti yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy boonu fabul leenu ne wooy kunu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot ku mun ta boon nga jox ko moo ndax yàlla naatal xarnu bi tafa muridi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu doolu seen alaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaayu Mustafa bam tale marwataak safa ndax yàlla naatal xarnu bi mbaale murid yàpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dalli gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaangi xiif a xiif luñ togg bargi nekk fuuf Cheikh Bamba neel gën ji mindeef mu delu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi giyaasul xarnu bi tax na ñu daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi giyaasul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi giyaasul xarnu bi sa dem gi tax na ñepp jooy nawi di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaasul xarnu bi xam na yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga sàqi xarnu bi ci yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel ragal nga mboolem xarnu bi ci yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daamal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaasul xarnu bi ñu seeni saggi kuna ñii seeni gaay daggi kuna ñii seeni gëm rekki kuna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax mu tana daaw mu gën a far delu gannaaw barabi ay Cheikh dinaaw ay Mbakke giyaasul xarnu bi woy noo ka torax yalwaan amoo ku la sarax garab bu daanoo xob yalax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu nee jirim garabi ndaw yii di jirim ñañan ma say mbir ma alem lii rek kadal waa xarnu bi allahu akbaru shamaan jamana moo mën a shabaan xéewali def de awala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi libeeg si keeki saxfaraan landaa di woo muy wala ngaan ni xelli koppe dinaan watay korne xarnu bi astaxfirullah ali asim tuum nan landaa di fi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuutee xarnu bi xéewal gi def daawal wali baman ci nun di kel-keli moo tax ma jóg di pel-peli sëriñ bi giyaasul xarnu bi xéewal gu def daawala ngaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sawaf def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñu nga yaar kenn wuddatul moo tax ma naa la sooxatal njëmbat li woon ci xarnu bi njëmbat lii mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi woon
tey ñi def ya ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tey ngi aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne merit wala mu xàcc def terit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di ba jaa seri ba xaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñu leen yi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fiif ma tee nga naatal xarnu bi yàlla yaakaar abadaa ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboolem danu daan bakkaar jëkkee ji xarnu bi soonu yoram nu tey yaru nanu dootu nu foog xammi nanu dootu nelaw yew nanu yaram nu naatal xarnu bi soonu joxoon lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoona yaru nanu ku weddi laajal xarnu bee yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbul nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nun sun këri baay gaddaay def la sunu baay tuubaa di kër bambaa di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murit yi saali nañu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga boo di xarnu bi tijaani réccu nañu tey xam nañ ne bay du suuru boy yaa mën a may lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi balal balal jolof jolof mboolem peleng naar ak wolof kéendil ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana xami jaak daami a ngaara ke joog mi an maam deen mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku masa am yaari wata soxla na ren ji ñaari mata te mun taam jegu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami taax tey mi ngeegi nee bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami taax tey mi ngeegi nee bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lal yeñ yoroon de bi korong ña dooni wuur de bi koyong sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab bi sax perte nañu ñi leen gamoon it peri nañu yaa wootiit fayin nañu yal nañ yées ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fu njulu dee seen falang adduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatulloo joxi naar waay mbàkke geesul xarnu be waay mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu soo yeexeenu dee melal na kuy rammuku dee yaani tinil waa xarnu bi yow yaay donay muhammadu teer nga sharab amidu teer nga booti ahmedu man nga defar waa xarnu be man nga defar bi tekki biir defar nga baa dooloo ki boor yaa dindi alra baag di beer càkk murit yi xarnu bi man nga kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sambir apate naak dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu bi ma leebu nag gaañ la xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir moonu may lu jom bi maam boole muy daw diraam ak canta war waa xarnu bi Bamba mu ne fu laa misaal yaay géegi war waa Sénégal kenn du la jàll genn gaal say duusa tooyal xarnu bi Seex Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku mande dey di mbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaale dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku na coram kaasum ngërëm du mar des ci xarnu bi géeju ikkam gim daa detam bane ko secc moom ñoñam mësee bu ko nandal ko xam toqen bi doy na xarnu bi luum loona fooreeyoon raam loona kange mi fi wan daan ne bari fi neoon niroom amul ci xarnu bi sharop andaari xam-xamam mësee bu caana tel wujem ayam nga suura na ñoño wujem amul ci xarnu bi fekkoon nga dab yi ne xareet mu soppi leen watay sareet du leen gëneel bañ ne sareet wàccu na moog waa xarnu bi talib na mooli feesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttelef ji xarnu bi day duusu dongay detam
duuse jalaañu ci dënam mu géegiril waandi jënam te mustafer ji xarnu bi man baa di géej gu tabbi géej fekk ba géej gu ne ko ngiij mu di ca leer yaa ba ne giij ñu bis tool xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem fi xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi waaju la sopp dal li baax waaju la wedi dootu baax waajoo gërëm muy gandi baax waaye ko war na xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax wande sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem fi xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi waaju la sopp dal li baax waaju la wedi dootu baax waajoo gërëm muy gandi baax waaye ko war na xarnu bi waayam di ñit gëri tilaax dootu li mooy sagar di daax loxoom du daarate ci paax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii nag damal lagan saadi mbër mu manu gan yaaram la wuute naag sagan bamba ko ñaaki xarnu bi nganeeli daam yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xali maaki daayi xoot lottal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy qiyaas lu xel dajul deesu karaas fugraas raw na góoru faas sakkaañi teewi xarnu bi moo jaraway bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daawayal calaw ngir li mu def ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa bari njëriñ fëriñ nga wuute nga ak këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leel xarnu bi sëriñ si ñoo di fatafoor sondeel li meneb lumière jant la mu am faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekk waa ji àddina morom tooñoo borom te nun nu tooñi xarnu be mbur yàlla jox na lay mi daay diiwaani xam nañu sawaay waaju gërëm karam du daayaay kerkeraanub xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib kerkeraanum ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doon tur gaal Quraan yaa boole booti xarnu bi def na la geeg bu deefi yeeg te def la mbar mu deefi deeg keleng mi nga bari jeeg sabul ci mboolam xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tuddale Ahmadul Xadim jiitu na Adama ak doom jiitu na mboolem xarnu bi yow ma aja baabi bale tubaabi juumu yoola la Bamba not ñu naan ale no taale gaay xarnu bi sharab da goom la leen na naat ca dokki goor ñi ñuy sanaat ñepp ne nuut tàllali baat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàllu toog ca gangu naay bur yàlla rang koy mi daay diiwaan ba jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bilaay bambaadim keroog moo jàpp seytaane weleng ba tër ko rendi ca gabong ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil baaru layin kab-kaboonat bun amin maa lemin wa lemin moo ka waxoon waa xarnu bi yonenti beeg ahlu badar ñoo dakku quartier kawar seytaaner mi eli jar labbi daw ci xarnu bi gabong ña xam nañu biram galwaaño xam nañu biram lambar na seeni biram cara suwóor na xarnu bi keroog labbi na waaw marab bi buren cu gaaw leeram gi sar na asamaan sar na ci suusi xarnu bi tubaabi naa ko nan maro soldaar si naa ko bun maro labbi naa ko bun waro ñi bililim nga xarnu bi te gaañ la asamaan bari yëpp boora nañ ne waaw gora ngi lay na sa gannaaw ndewum nga lambi xarnu bi kaaraanga yaanu ko amal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa sutura al waa xarnu bi alla kërëg jaama goro keddoog sëriñ buura ki dak bokka ki jaamul ñëpp a jag jaaraama daam ci xarnu bi li nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askenul jeex fu nekk daam deena fab seex bu mën a yor waa xarnu bi bindee fi yaalil fele boor ko ma saxay taal ba boor de xel yaa taaji foar fa jon nga aji xarnu bi soodaan so war ne ne nërëm biiraani war ne naam ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom far yaa ngu naa mojji doom wala fini amoo morom yaa dambe taggi xarnu be kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem li nga jox
darale woon nga xarnu bi limaamu saxraane kamaal téere bi bambalay misaal giññene muy xaboori jaal xutbi woon ci xarnu bi mbooloo mi xaw siiwi yoon yaa soob ngeriñ aar wa man nga roñ yoraan dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yaasal ngay biram tijaan yaasal ngay biram saasen yaasal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariatu sàmmal nga ñooñ haqiqatu sa ngir mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi baram kursi daan aji ak gaay daan siyaara ji yaa tax ñu daan siyaara ji sëriñ si woon ci xarnu bi wamman nga naar yeeki wala xalaan nga yoonu tasawuf sëriñ bi aatiye ñu suruf jàlle nga leen ci xarnu bi roy tii bi xutbi nga wan kii maa lab daali nga wan kii laay law taadi nga wan ak ni ci baawi xarnu bi xutbi yow lañ daa fego netti góor ña daa tego la saax yow lañuy sago bay laaji daaye xarnu bi naar yaa ngi am idaaye tey tiijaan di laaj idaaye tey te musuñoo weesu bu rëy yow lañ roy ci xarnu bi Seex Bamba yaa di am nawet sebbi nga tooy nga gépp wet bay nga mu ñor góom nga ba fat man nga dundal waa xarnu bi dundal nu nag noo di sam njaboot nu lakk boot te suturaanu may nu mboot ne leen xamin yéen xarnu bi yaay fekk baay njorondaay nga ful ko boole kooki daay na doon maam Seyna bu Njaay lampi bi woon ci xarnu bi muy ti moo yor seen ngërëm sëriñ si moo yor seen xorom bañ dañ suy ne xeram fajal laaji xarnu bi Cheikh Bamba yaa di ak nduyoor sëriñ si ñoo doon jawli biir waajoon nem mu falu buur salem gi neex na xarnu bi wa saabiqoon yàllaay borom kun fa yakkoon ay waay gaay fi jëkkoon ñoo yóbbu booti xarnu bi ñaraf le woon wadd na leen ñerif le woon sedd na leen wuye gamoon wambat na leen bañ wambataale xarnu bi ñaka bëggoon seexal na leen ñaka bañoon suuxal na leen ñaxaddi wa neexal na leen ba njël si ànd xarnu bi Cheikh Bamba ay gay na ñeloor ak ndaama soobu dul samboor soo dooni weer di weeru koor mbaa weeru gàmmu xarnu be faddal nu ndaa may di daan nottal nu noon yi bu nu daan jàggil nu mbër yi bu ñu daan te def nu mbër ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa matub sëriñ yaa xooti bir te yaa xarañ waane wi yaa raw marañ say gaala jàlle xarnu bi soppi nu ay ragoo ki gaal neex sa marchandise maal toobu góol Sénégal def nu machine ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa matub sërif mbakkeeng bu soobe dootu soor seen xoli war na ne gërif maam jaara tim na xarnu be sigal nga waa Mbakke Bawal Mbakke Kajoor it yaa leen bewal penku Bawal yaan defal lu tax ñu siiw ci xarnu bi Mbakke Dimbak Mbakke Xewar ak Mbakke Bëre Kër Sayer saa ñanka Bamba leen defar bañu defar waa xarnu bi askanu kër Maam Maaram yaa tax waa ñu gërëm mu lay këram ami dërëm daagul rusu ci xarnu bi Daaru Salaam Daaru Minan dari fii kulli shaman yàlla joxal nañ yoon ku weddi laajal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital nuroowu ñoo fakkatal am nañu barke am alal ñoo gàddu mboolem xarnu bi sedaa yaa lopitaan ku ragg wan lay dagaan ku ñëw nga jox garam mu naan docteur bi yaa baj xarnu bi raggi xol ak raggi yaram yaa ka ragal joxe ngaram jaragi war nañ laa gërëm ngir yaa wéral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndool fekkoon nga ñépp defi gool yaa tax bani ni nali bool yafal nga mboolem xarnu bi fekkoon nga ñii defi lafa ñii daanu far bane fële ñu ku ñaan jabar mu bañ ñii mel na man ci xarnu bi yaa dikk jàng ña fi damoon jàngati bi fi dangoon yëkkati neege suufe woon bañ mën a wa mat xarnu bi xamal nga gaayu xamul woon amal nga gaayu amul woon feyal nga bari nëbbu woon dekkal nga ruuyi xarnu bi sawaay du ñeewaayi keneen sawaay du xàcc jëm feneen deesu la xam di jëm keneen sa diina doy ne xarnu bi taxoon nga ruuyi dajaloo te woo na kuy falu lislaam nga mu amee xarnu bi xàll ni ngir mi ba mu weex ku ci awoon nag mujj na seex te musulaa jadda ka jeex ba yóbbu mboolem xarnu be dekkal nga julli juróom ba codd yaa ngi jàppi woom te feetaroo ba nami góom yaa wane diini xarnu bi am nga siraatal mustaqim te booli woo bala ki doom ba yegg yaa si yëpp doom tey ñu ngi wa man xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat tër bi yaa ko yeesalaat te alquran
yaa ka fulaat yaa bindiloo wan xarnu bi fekkoon nga ni wàñña katoor di takki ndombay takki cuur yaa sambi daara fali buur tasaare daari xarnu be soppi jigéen ñi muslimaat ñuy daw góor na musinaat rekk takkaay seeni baat di muuru dëddu xarnu bi yaa tax ba ni sallali jëf yaa tax nu tekki nun wolof yaa tax ba ni way di walib xamal nga gaayi xarnu bi jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen na jaay yaay wiir waayu xarnu bi ku joxe fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bilaay yaamat la nga doon noo seddu tegi cer bu dun wàccal damul lagul te teen ndew nga lambi xarnu bi mboolem saabut rasool ak bari daa tëgg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bi kaxat daan tëgg rasool bu seeru daa tëgg rasool asaan daa tëgg rasool semman nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba am gu sool bari xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba am gu sool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doonay gën ji mbindeef mu ne su ko xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkeeg malakut ba sarkete jabaroot kenn musta boole seeni boolit bamba bajjëb xarnu bi aras la daa giseeg boroom kursi lay xame soloom di wàlla daa fale meteel di folli seebi xarnu bi moom la ñu may nuurul jalaal de lu ko may nuurul jamaal mu boole koog sirul kamaal leere mi dar na xarnu bi daa leer ca lay jëñe ci biir gi leer ci lay ñoo dénganeel kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo jibril daa dimandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere lay wettirikoo durus ga lay moyandikoo pexe noon ya daa jagoo ba tana nooni xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma foo la daa gaggandikoo ikam la daa sugandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawil la daa xamale jaami kaale xëy subaam riwaay le xëy ne kaam du du janni xarnu bi fu mu toll nag day tagg rasool du war watey demmi rasool du def dërëm ci te rasool mooy genn góor ki xarnu bi dem jàkka moo ko taxanoo jul ne fii rakka ba géej añ makka ma ne ko ngéej fajlu añ na xarnu bi njool makka dal lay sigiree su ko tuddee mu dalliree gi ñaane daaw ñu sore ji koomi waar na xarnu bi fam na ci xëylen bi yaaju koy raw yooyu lawlu yaa moo raw xiyaala si yaa denam amul ci xarnu bi de doom gu mat gi mu sagu agam gu réy gi mu jago ak muñ gu réy gi mu jago mu sa tawat ci xarnu bi na daami a yam daa tego te teewu ko ànd ak sagoom te ami boot yu muy fego te du ko fekk ci xarnu bi duniyaa da ko wan gannaaw Mustafa alemu laaw jubli caala na njanaaw wakiil de du xarnu bi bagul galen bagul midaay bagul lu ab tubaab di jaay jaayante naag yàlla sawaay gañe na mboolem xarnu bi bagul fas ak nag ak gëleem bagul xarak bay ki doom bagul ta am saqi njuróom du jaay du jëndal xarnu bi bagul la am junni rong bagul dox du yori bong mu ama sa dox ba dem gabong dellu si bi ji xarnu bi daram du yàq ab daram wurus tax mu ras batam nawul daram xeebul param moo gën a wuute xarnu bi daram xamee ko xandeer dinaar xamee ko ganaar ku waaru bamba doy na waar ci yàlla ba jub xarnu bi bindee fi yëpp yam fi moom alal yëpp yam fi moom bagul bañul du xeeb di yee moo gën a wuute xarnu bi bawal bawal akub ajoor sàmma ki baadooloo ki boor ku laaj mi jox lay semu te ne ñi des fi xarnu bi mbàkke gënul fi moom guyaar kon umi mbàkke taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënal mu ami baar angaar gi moom shabaar baali genoom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi walaf gënal fu moomi naar ganaar genoom mbayaar kon taak njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata genoom saxaar mbani genoom dakaar rusul di yalwaana kakaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat genoom saxaar ndawet genoom kibaar njaccaar genoom gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi bambaay borom kun fa yakkoon moo doon ahmadul lamin moo tax amul xeje ki seen moo yërmandey waa xarnu bi baatin la daa fab dinu joor du mere nit bari ka door mboolem jigéen am ak góor defal na leen ci xarnu bi tarbiya lay yare goneem tarqiya mag ñaneen fa moom
taksi bari de fi yéem bañ mën a womat xarnu bi diraay lay xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofel gu am ci xarnu bi cofel gi mooma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fenn sama xol baawaan ci gaayi xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofel gi teena maa nelaw maa ngi wëndeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal maa tex-texaan saaxel lem ba paraxaan manaan ba man di coroxaan di buusu gaayi xarnu bi Seex Bamba yaa di sun imaam yalanteeg fa sun amaam yow lan doylo ba saam ra mun nu mboolem xarnu bi sëriñ si wan dañoo texam ñu yenne ñeex ba xeram Seex Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboon tekki balaas jël Bamba tekke be balaas kon day mu wut seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw fii mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition nan beere ñaan moo ko xamal waa xarnu bi moo am fasaatul lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam le wàcc asamaaw jëm si bi suuti xarnu bi moo am maqaarijul uruuf lammiñ yaaram nañ koroof mooy yëkkati gën ji mindeef maa yëkkatem ci xarnu bi mooy mujj saati adnaan yi wàcc aqiru shamaan biram mu xel wi jëm jinaan tuuba li ahli xarnu bi tuuba ñeen la kuy murid waylun ñeen la kuy marid yàlla nu Bamba def murid ne leen amin yeen xarnu bi jox naa la faw sama xol saabu nga nee le may setal terum malaani sama xol fóotalu gàkk xarnu bi Bamba dangay boromi may tenun njox boromi mooy moo tax mu sax bi yile way ndaxte nga jéggal xarnu bi wayun ngir bëggi dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm te bis bi yàlla di gërëm xeet yu newoon ci xarnu bi yow muy liggéeyal nag sa borom ba am ngërëm xayra qadim walil yow seen juróom yow ma yàqoo mu xarnu bi tabbal nu jannatan naim te ànd faak si yëpp doom wunti yaayor seeni doom ti ji lugal waa xarnu bi rilwaan ti ji ne le ngéy jox na le njëndi la doy waajura sommu daldi wey yaami ceebi xarnu bi noppalu ji nag ca illeen yàlla gërëm na la ak lemin yonen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawe xarnu bi ak mursaliin ak lawliya ak taabiin ak lanbiya jinni ak malaaka yi gërëm nañu waa xarnu bi yor sabong telem fanaan diggante kaw saraak ji naan nottil te lekk nag te naan jaajëf defar nga xarnu bi alhamdulillah na ngeen di sant rabbal alamin dooma di baay kii du keneen man naa defar waa xarnu bi yow mi la geel Mustafa bul fàtte am di Mustafa ak doomi baay Mustafa ñoo ame buuti xarnu bi man na xalifatul qadim fenn place mat na doom te am na xam-xam ami koom man naa musel waa xarnu bi noppee gorek tàllal nda joor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mi jox lay Camuur te musta gantul xarnu bi taalaal Aminata yaa doon nu njol Aminata Tuuba di sun Madinata yaa weeru tim waa xarnu bi yaa naa way tane xataaf ngir xarnu bi amoo ci maas dale fii weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi raayu nga neelu yaa kayor yaa tegi tur bi daw bashar ngir naaru góorog fasu far rawantewul ci xarnu bi mboolem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tabbi jik saxaar di wàcc Tuuba ngan jigaar noppal nga gaay xarnu bi robina yaanguy wala ngaan nuy naane kaw saraak ji naan dootunu tappaatu seyaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaate mu naax saay na yaral naalami yàlla ko matal amiin war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doy yëfa desoon jumaa ji bay di tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambalay misaal baytil muqaddis la naal wuji boroomam ba kamaal taaw ba defal ko xarnu bi ndombay ngëneeli woon ca maam yey sati kokki ati ndaam boole nga ko ngay daam rango amoo ci xarnu bi muri ji jox na lay idaay tubaab bi jox na lay midaay sultaan nga boole ko gidaay yaa ma tàggal xarnu bi yàlla nga raw yàlla nga am muurum murid te yàlla booy muurum merid bi haqi xaali murid ndax yàlla naatal xarnu bi te yàlla ngay muurum murid te yàlla jeefi la yeem fallilu mooy fallu lamin turam bi doy na xarnu bi mooy doomi Shamsin wa Kamar Mbàkke bu soobe duñ ko jar moo namp yaari weeni ngor
mooy Bamba tey ci xarnu bi si diiti baayam la yoraat leeru cosaan gi day royaat ndey jaari xëyil mum sinaat moo ame booti xarnu bi mooy noobalub lislaam fi nun mboolem sëri bi moo ci gën donay wa seynu wala san maay xaadamam ci xarnu bi maxlef cey jikoom yoxe tulle ci meloom nur na baay ba man na doom am na kerra xarnu bi dem na ba makkam julli kaay añ ni siyaare ngeen ji baay te ndiwul alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi tali fi baay may wayam moo doonu duusi xam-xamam moo naan ci géej ikamam man naa musal waa xarnu bi yal na nu am li nuy mébét ci moom mu am li nuy mébét ci ay seet yu gën yu gën ci mboolem xarnu bi nan tagg Ahmadu Lamin moom la ñu may siral ma soon xar baax la feese bane gun baay ba akulem ci xarnu bi baatin ba jaaxal na kajoor moo tax ñu far kulem ci biir boo gisee mi ngi bengeer na kuy lu mat ci xarnu bi faj aaja moo ca gën a gaalu wax boroom mu ne waaw di fal di folli julu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi nday way ja jàngula naraaf taman ndaxaam du ja suru mooman arab taman warab jommal na mboolem xarnu bi fam na ci baam yen bu diis te nirul boroom mu tiis ku yooti mooy dex gu fees moo mën a mandal xarnu bi sañ-sañ bala doon ne ci moom jagle ga weesu nub ju doom mbër mu ko suru dalli lu meram xajul ci xarnu bi rijaali xam nañ dara jaam bu nee jala ñu sabu jaam nërëm nërëm di shabi baam raamal ka war na xarnu bi yal nañ ka may booti lemin fegal ka mboole may noon ku dégg ñaani ne amiin ndax yàlla naatal xarnu bi mbég maa ngi teeru leen basiir donay basiir nu wa nasiir ku teeru naan lekk ba suur du xiif du mar ci xarnu bi moo am jalaal te am jamaal te xar kanam bi leer kamaal te bari xam-xam ak alaal buri kebi ci xarnu bi taar ba ca yuusuwal karim bu rab ka def ka doom jigéeña tagog sagoom mi yeeg basiirum xarnu bi ci agrawam la daldi raw foore daa firee karaw te musta jaar ci bi ndaw mustafa ale xarnu bi soobu na ngerum tasawuf ku ko rawoon neen le bif moo raw ñu xaloon moomalef sakkaa ngi teey xarnu bi ilmu diraaya la jagoo mbirum xinaay la ngoo noor nu wilaay sagoo denam amul ci xarnu bi durus ci teere alquran mbaa mu julee ka jàng ñaan yooyu le baaxoo te ku ñaan may lef ci xarnu bi yàlla bi sax ba dégg maam batal ne maam ahmadu maam te doon boot yoon ci daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori bambam xarnu bi boo gisee muy samandaay seex bamba ñoo nuroo jetaay nuroo yaram nuroo sewaay nuroo deej ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo jëm ak meloog doxiin buy dee nga waa ne keneen bamba ñaat ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu leen ka xool nag bati kañaan kañaan du tee bee gën a daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doon njambaar gi ci moom seen baay seddale jikoom seddi kuli ji xarnu bi maa gën baaraw na saayiram ndey gaaw a soppee biram mbir ma ca baay may mbiram mu yor jaloore xarnu bi yàlla nañ ko dolli ay murit te yàlla raw pexe marit te yàlla mu jidi farit ba tolle gaay xarnu bi nan ñaan ci yàlla mi samat mu may sëriñ abdou samat te may sëriñ abdou laat xar baaxi doy waa xarnu bi ci booti xul wo falil sëriñ mag bi tuddiyeen yàlla bu seeni barkeneen ndax yàlla naatal xarnu bi te may yokk abdou qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jiidim xarnu bi te yàlla na ibrahima moom déw xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem mi dooni saaliin ci soowu jant ak feneen yàlla na saari di seen jant bu tiim waa xarnu bi dunduk sooy bu gaak alal ji bari jaajam dara jaal yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sunu sooy mu xarnu bi te may nu barke agri la te sor ngërëm ci murtala
ba ko soob mu ne xala aajaati ji xarnu bi mboolem di Seexi Bamba am yàlla ñu gën te yokku gëm kon dey nu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi Musaa Kami seen welekaan moo leen di way di leen dagaan te sant tey tagga kañaan ndax yàlla naatal xarnu bi ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak maaram mi ngeen ji baay moo yaay baay sama ndey maa dam bi ci xarnu bi Seyna Mbàkkem soxna Njaay ak maaram mi ñëpp ngay moo yaay baay sama yaay maa dam bi ci xarnu man leebu naa leen lakk leen wax naa wala bakkal leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi way naa ko saaram malaan mi yàlla wàcc alquran ngir bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi julil ci ngeen ji adnaan te ne ko lépp lu ñaan gewel bu jaaxle wara ñaan ndax yàlla naatel xarnu bi bismillahi rahmaani rahim mboole muriti déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yeen mboole muriti déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw du teema yeete li may gëlëm du teema woote amaana kuy nelaw lu ngir reer waande bu dee te doot yandoor amaana kuy nelaw lu ngir reer waaye bu deewee te doot yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal yi ak atte yaak sañ-sañ bi ak mbugal yi kàttan ngoon ak coobareem ca lay jëf laa gis mu xew mi ndee manul sañul lëf dogal baam day lëkkaloo ki xew ngir ku gisul war naa lëkkoo ki sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xaji buur bi làqale yëf ku gën a xajay gënañ na toomiw ku jaye pey ba gën a gis tiisam yëf te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñi baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu ko jëf na tulañ koy xayma la yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu ko jëf na tulañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la bir yaa nga mu yanam ba aw ca tànki bariye lanablawannakum li saabiriina aasibana suli kaasibiina moom lañ waxoon yoneen yaag lab daali akut bu yaag wali yaag law taal ya waxaala akut bu lawliyel mbakkiyu raliyalaaw anu el mekkiyu wabil hadiisin abalaaw ubaydoo bi nugbati btilaaw فعيثما اشتبه الاتباع وعيثما بعطل السباء أهل البلع ليس لهم من شان وليس انترم لهم ديوان ديقول ما أخلع على دلون يونين أكساب ياك ولياك جميع شاغل من الدري أمان تباون ميرم زنقاوان ويبتباتين seetal borom mu ngiina ayo ba Cheikh yaa ka dàq coon ak di wax nay kooba te yaaw ko sant di wax alam daa moo tax ba yàlla naa ko ni malab du seetal ma daane cib teen ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci keen gaynde far di mar yaram ba muy ree ñu bar ko jàngal saara bi waare yaxyaana toom bi dootu am ci Sénégal noon yaa ka jàpp xar jamam jeeyaari gaal muy bëgg wax yàlla yebal jibriilu naka su ne dootu doon mar soolu soo xale mee maam sunu Ibrahima
mbolaataam xaliilan ak alima noone mi génn nañ ko muy bay feela ba yàlla landiloo ko ismaila ñi del taal ko banug namroos def ko ca biir yàlla sel solom saa seetal ma yonnen biñ naa yangooba gumbana ayat di palamtu neeba dadaa si mboy rongoñ gannaaw bi yusufa shankoom jekki saxoo ayaasaba soo xala meen ak yusufa ak bokkam yi delu xalam kasom beeg tuumaami doo dalagal kudul ilee inaasi doo yox-yoxee di ngir pexem xannaasi na tub juli de yokkay maqaama mbaa muy si piñaaw ti bisib qiyaama na too di kerkeraan lawliyaay ku weddi laaj ko xëy len bi yaay mas nañu ko génne mu dem ba najaraan ñi di ko sànni doj te naan day jabaraan noon yaa génne Makka ndax bañ diine bis rabbe le dem Madina fanaan na cim xunti fanaan cay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fañ nañ ko tabbal ko ci biirub sarwaan jox nañ ko tooke teew ko doy kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak fallaxi mocce ko xeyu naasi bisub keroog la yàlla daanel kéefër yëkkatil islaam loolu doy na tiitër duniyaa xanaa mooy suñul mu'minin waa jaanatul kaafira ñi ñaar duñ mane dogal bu am nag yàlla ko def te xam naa di ay diw soo gërëmul gërëm naa seetal ma saaba yi gannaaw yonneen bi wareef ko ak ko xamul baatin ba am na ci biir yoo xam ne lamiñ du ko laal am na ci biir yoo xam ne dees na ko misaal fa wa jabalim shaaku ama sajara waaye dinaa leen fii mosal fii dara ndax ku xamul yaaram mu dolli ko gwaar ko xam aram na seeti nooru lab saar gannaaw rasulullah ak sadeexu lang leen di Usmaan dellu jam Faaruux rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan masoo kibir ye déglu leene yéen gaawaan daw nañ kër ga 40 yawman wata satandi doy na fecci war ma kenn mustajis nañ ree Abdullahi dañ ko saraf dog bopp bi war na lay yamal jamal toj nañ batum day joor ba bis ba yere ñu toj batum càmmooy bi Muhammadul Ababakar Sadiq rey nu ma jar na waaju nekk yooxu rey nañ ko wat ko sànni ci santaare taxan jabal ko a boole ko imaaru Ali Aydara ka doon jàmbaar ja aboolu Seynu wal Asan yaakaari baña mi rey nañ ko ceri koofa ngir weddi yàlla gaay rok ko foofa fa mi julee fajal ibnul Maljam boccib gobar bett ko daldi koy jam seetal wa Seynu yow ma asoora lañ kara cere Karbala noon yaa ngor bopp bi gannaaw bi deena lamiñ wana seele mun lesiina seetal Asan noone mi dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saaka sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir ñoo tooke Seynil Aabidiine Taahir setu Rasulullaahi Musaa Kaalimi ganee bu ko am ngor ki doomi Aasim taal nañu neeg ba ca kawam ca Bagdaad te ñaŋ jaat baat mel na graat yangoo ba doomi waajina Daawuda kookaarim natu asal mooy waada fukki at ak juróom laam ci bënn aw bu leere te musa génn seetal Anas baay Limaamu Maaliki doo ma xal ngeen mi tax ni seeliki te ñaŋ caat ci kasoom la faatoo mbar ma ka jullee wut foo faatu xanaa xamoo Alaaji Soob yooy mbër door nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taxawe di gaa yi far ko rendi sànni ka daj le taamoon ne njendi xanaa xamoo Jaxfara doomi Yahya te nañ ko far ko rendi jengi Yahya na mu tesir de mu tawakkil baayam ma seebu koo gis rey ko doni gaayam
kenn mustayin na nga Abdul Qaahiri ak Muntaqa ak mustayin ak Naasiri dégg leen te daa ceri mboolem pont togg be deex sotti ko mboolem gët ya Abbas borom daara jawoon ca Mesere teñ nañ ci at fab korey fa besere borom jumaa ji wan ci fakkaani teñ nañ ko fab karen di tëj bunyaani xanaa xamoo Mansoor Seyfu diine moom la ñu génnoon mu dem ba siini siyaatal ma kañ dàqe ci réewi sori yo mu jóge Misra yi daw bala Iskandariya jot ka far ko jàpp tëj ka foofa ci a waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaa yi dañu Rasuul ñoom la ñu def ni kenn war teewlu soo xalamee Saxsaari yoog Saareyni kalaame nañ leen nattu leen Saxreyni soo xalamee worom yeen ti ngir yaa dooji ku daj lam dajoon ca bari yow Ahmadu an bani maraw ca ngir yaa ñeenti jéng lañ defoon ca yeel yow daanañ ko caw téeméeri at subaa ngoon te musta weddi yàlla musta mooy yoon wa yaxtimul qur'an kulla yawmi maa qiyaami mu di mu sawmi ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad ci la sax ba mustasim xëy faatu buur ba ka tegli wan taxul mu yaatu ba mustasim faatoo ñu xëy fal waasex mu yeesalaat kasoom baa doore far sax soo xalamee nag kasob Abu Hanifa an ma Abu Jafar defeeb xalifa kon doo xalaatal Seydil Muxtaaroo téeméer yar la daañe kereere téeméer ak ñu beelam du la daa defak naafila doora wér du wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu di mu sawmi ci la sax faatu war na Bagdaad fi yawmal jumaati li war ci ak jaat soo xalamee nag fi ne limaamu Maliki ngir wax yaaroona Rashidil Maliki kon nga ne ndax Maalik amul karaama te xam ne day ragal ëllëg malaama seetal mbiru Maamina ak Maamoona te xam na ñoo dogo geñ ak Aaroona da ko yolam ba xam ne gaa yi deeba mu rey ko dafi xëy de hoob xalifa su ngeen gamu lii yéen muriti gaawaan ngeen daal yéeg tereb ay wetu layawaan te xam ne tey biru kono Farañse biri amoon dana amaat ci saasi lañu defoon nag gaa yi gëmoon yonneen ba misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba waaye Farañse non na gooru Sénégal ñii ñu dugal ci Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gannaay ndax ñu yaatu fam nañu saamuuri cereefi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse def ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génn lem de julbee réewi Ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar Ahmadu Sayxi jàpp Abdul Qaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabang doom ji ñoon ka Fuutar ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw fugra seen penku ne leen ma waawaaw wuri Kajoor fi nekkoon ci baawan ñoo leen toxal na kay taxawal ti waawan raatale doomi buuri win fi Saalum raatale siin Gànnaar taxaw ne Maalum sari ci wan diggante Waalo Njaambur ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ ma kaa Baraama Xaali ñoo ko na caste moo rawoon kuy xaali Cheikh Maxtaar nu mbee mi sañcoon ko kii Ahmadu Aminata ñoo ko sanki nan jéema daddu adduna ak bonam gi te xam ne waaju aaye wal ayam gi duniyaay tiisu gaa yi jëm ci yàlla te àjjana yee fari weddi yàlla ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu noonu yee génne gi Mbàkke bëri sandarma yaa ngi ko naan Ndar ngay jaari mu jaari Ndar muy bëgg a mel nag daaram ñu daal di ko jarax mu dem Ndakaaru soxale me yaari guddi Ndakaaram
ba dégg wax ji mbar ma nga waaru iza zakartu salika almabita wa salika alamira wa sabota tarat ila jadibi larmai nafsi walakin sabba anil mai noon yaa génne foofe yóbbu galwaa mu sax juróom yaar atam ca balwaa dem na Kunaakiri ba dem maa yomba te musta yox-yoxi ba del si Tuubaa tono fetal ak karawaas ak jeesi du tee Sëriñ Tuubaa nag di way ci neesi mu ñëw ñu fab quartier yi boole mbaaxaan ci kewi tuuma lépp dooni caaxaan ngal doole Bamba du morom kacoor daaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor yan bañoon xudde ak lab daal ya te attanuñ ko nag moo ko fab raw gaaya dënga ndiwi tawatul balaaya sorotul xewaani li am ci laaya sëriñ si naaxi lañu Bambay kaamil bari yëpp suq lañu Bambay kaabal man sakke bi saali kabalu jaribu wamanu jaribu abi takkaru bi xandeere kub dërëm ak kub dinaar ñooyam fa daam te du may deynaaru Bamba kumbal mooy donay rasoolu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo waxiila rubbu rujiin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan ka ofin muhammadun fadlun ya fooqa tasniya wa baaxa jaman mal xudaaya maqniya sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi alëf ci desam la ñeddal seexanta moo tax nooni far korandal kundanu sayir wala ñeddi baatin sayir baraama tax am baatin ku yebba de xiiba kamar sax mbaamuy nangoo guddee mbaadu fetaluñ taamu jaaraamaam seexanta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe tegam yonneen bi yaa jëkka fab sa mbir ci yoonu askan jebal Sëriñ Tuuba nuroowula kenn gëm yàlla gëm yeneen bi gëm sëriñ bi moo tax gëm dogal bi attan yan ba gamung dogal te aw ndigal fugraasi nii la sëriñ bi def baraw faraayse seen bu réy bi diis na mboolem Sénégal te tabatoo kalaame woo ni marijaal farajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni amin aishatu fii sabrun jamin mbakke yaa wakiilu yaa woo rabbul arshi maa la woolu natiirey boole bari jaloore anda gudub tànk lëmba di luure yaa fi demoon Kunaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba nag ne leen ma gongo yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem ba romb géej gi romb toore yaa juume dem Minan ak Arafa yaa dem Safa ak Marwata ak Musdalifa saare fi Madina Munawara mu ne fu laa gàkkal alaam nga sawara Ahmadu Njaay mayro Ibrahima yaa na xamal maqaama Ibrahima rammu nga leen tàggoo nañ ak sunooba siyaar nañ tey ba siyaare Tuuba ajaale ak bar wamataala say doom tembanti Bamba Samba yaa koosam koom fappa bi yong ba ba Rasulullaay yokke Sëriñ Tuuba damul walaay seral nga ŋañi ci wàllu Yàlla fel nga palaas santel te wóolu Yàlla yoro faraase teg na ti maa rabbu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yoonu murit sempi nga seenu raaya chef de lañu xëccoo ba mi daaya sa mboor gaaya xañ ci fii ba gànnaar ndeka nga jóg ñu tuddi Siidil Muxtaar yaay je taañ Makka ci yoonu Bamba yaay sant yoon ci yoonu Seexi Bamba lu nekk yaa ko jëkkaam ci soodaan yaa ni masal dinu musal cey daan yaay ni malu réew mi caanu bekkoor yaa daa defal baa doole ñi fii buur jini mi ak miskin yi ak ñi baayo ak ma lukka di waa ñongo waayo amaana kuy ndokki wi tax baaram ba te xam na yaa sanal ndayam baayam ba mu ne fu laa gotti ba far sa jëf yi mu ne fu laa soxlu ba suur sa ndam yi yaa wala sant yàlla ak yonneen bi ngir foo taxarangoo nga ne li Bamba takkanale mi daay beetin amul koy tekki kudul borom kun mbarum Sëriñ Tuuba mu ne su ko daan ma nge takkee ndombaam ba fii diiwaan Maamanta Njaay wàcc na am na yaaram
amilimaan galliwloo ci maaram yaram du gam-gam loo sagan ba xaadam walaay waaji nekk xam na maasam taxalu naa lii doy na gaay baax yi waaju ko dégg wara muñ balaayi te wara muñ na tii ak bekkoor bi te wara muñ bon bon yi ak bakkaar bi ilaahi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltu xabiya bulu kana xalaate ñii parnoose daa way wayu dabal waa suusi aasana laahu min alsheytaane wa kullu aasidin min aljiraani wa min tabasuqi wa min takaburi wa min taawudi wa min tanasuri seytaan di mbër mi liggéeyu xale tubaab daab dagam di gon loo féewale xanaa yëgoon ak ci alquran li yàlla wax inna siyaati la yoona ilax naafiq yaa ngi dox di raam ndax jamono jàngal isaa la xoole siina amano bu ñu demee Tuuba nu doog waa Tuuba te bu ñëwee ci réew mi mel ni kooba waaye Sëriñ Tuuba mu ne su koo nax mu ne su koo jomal ku tawlo dee tax tabaarakallaahu na de boote mi ci Ahmadul Maamoon ak rakkam yi cam si ñu na Amadu Fayti Ture yal nañ ka turi may dayaa Ture te bam boone ci góor diiwaan te fa borom gaawaan nag mu del si gaawaan te yàlla waa tumbuku toog ñooro jébbalu ba segoog Fuuta Tooro taal bi Bamba taaloon ci réew mi yàlla ko seex dekkili bar ci réew mi te réew mi yàlla dolli kuy maqaama ak i ngaram keroog bi rib qiyaama amiin amiin wa sallallahu ala nabi wa man wala bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallima taslima waaji Musaa bul fàtte waaji fi Tuuba moolate faatu moolate yalwaani ngala bul fàtte Seex Bamba ci duniya bula fàddoo nag saxal calam santaare naka sab xol de jàkk ndi am raaw na sey bët mi ngi lay gis ci daawloo seetaani boo nga fàttee mu fàttelu say biir war nga foo tollu fab ka de waxtaani xalamal yàlla mbar mi naa faskuruni askurkum fi suratil imraani xalamaate li jëkk fi tabiuni yuhbikum fi suratil imraani wa awli lamri minkum boo kareere te nga dem yer fi suratil niswaani fabtaqoo ilayhi wasila bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraani Seexina Bamba moo fi wutu si yonneen te misaal mi lu wér le bil quraani xulafaa yonneeni ngeriñ xaloon yaa ko dekkal yer kaamiru Usmaani yaa fi daawa yonnen bi yaa doon Kahbun yaa fi dem loo Bushayru ak Asaani yaa fi daa nit ci gaayi baayi fi daa ñëw yaa fi yor booti Ahmad al Adnaani yaa di Malik di Shaafiyu yaa di Hanbal yaa di baayu Haniifa toog Nuhmaani bala yàlla yabal si fii amasarin boobali xawsi yaa di seen sultaani doon ngay mboot ci gaayi baayi fi nekkoon yaay doonay Seex Ahmed Tijaani doon ngay mboot ci kunti yaagi xalifa yaay doonay Abdu Qaadir Jeylaani doon ngay mboot ci xutbu Amdi Yadaali doon ngay mboot ci naari waa Deymaane doon ngay mboot ci Mbakke ak ci Musoobe